salaamaaleykum mbokki déglukat yi nu ngi leen di nuyu ci turu yàlla borom jàmm ji bëgg ñépp dégg te nangu yoonu njub yu mu tëral ngir am jàmm ju wér ak moom ba faaw. am na nu mbégte ci li nu mën a dellu si tey ngir dégtal leen seen émission yoonu njub. ci émission yi dañuy bennal nettali yonenti yàlla yu jëkk ya tey gëstu ci mbind mu sell mi ñu bindoon ngir nu mën a xam bu baax lan mooy yoon wu jub bi yàlla tëral ngir nit jub ci kanamam. ci sunu émission bu jëkk jàngoon nanu ci lu jëm ci mbindi yonent yi. gisoon nanu ne amoon na yonent yu bari yu bind ci mbind mu sell mi wante kenn rekk moo ko sos te kooku moo di yàlla. ci njàng mi weesu bàyyee woon nanu leen benn xalaat bu am maanaa lool. xalaat boobu moo doon lii: yàlla wax na ak nit jaarale ko ca yonent ya. te gisoon nanu tamit ne ba tey yàlla dafa bëgg wax ak nun jaarale ko ci mbindi yonent yi. yàlla du soppi ko mukk te kàddoom waxi noppi. ci jamono ju nekk yàlla dafa ca daan aar kàddoom. kenn mënula randal waxi yàlla. àddina si day wéy waaye kàddug borom bi day sax ba faw. moom la mbind mi wax. kon nag tey jii dinanu dugg ci téere bi jëkk ci mbind mu sell mi ñu koy woowe tawreet. téere bu jëkk bi yàlla soloon na ko ci xelum yonent bu tudd Musaa. yàlla waxoon na Musaa li mu war a bind te mu bindu ko cib téere. boobaak léegi am na 3,000 at ak 500. tawreet nag 5 téere la wala 5 xaaj. xaaj bu jëkk bi lañuy woowe njaalbeen ga. am na 40 saar ci téere njaalbeen ga. téere bu jëkk bi dafa tudd njaalbeen ga ndaxte moo nuy nettali li xewoon ca njaalbeen ga. faaw nu xam bu baax téere bi jëkk ci tawreet ndaxte mooy fondement bi yàlla teg ngir nu mën na dégg lépp lu mu wax ci yeneen téere yonent yi ci topp. ci téere bi dinanu ci xóotal sunu xam-xam ci ay dëgg yu bare te am solo. dinanu gëstu ci lu jëm ci yàlla ak nu mu mel. dinanu jàng ci mbiru malaaka ya ak seytaane, asamaan ak suuf, bàyyima yi ak nit ñi. dinanu gis ni bàkkaar duggee ci àddina ba indi naqar te yàq lu bare. waaye dinanu gëstu it ba xam yoonu mucc wi borom bi yàlla tëral ngir bàkkaarkat mën a dellusi ci yàlla ba am diggante bu neex ak moom. dinanu jàng ci mbiru diine yu jëkk ya dul woon dëgg. ci nettali yu jëkk yi dinanu gis nit ñu jëkk ña. te it dinanu seet bàkkaar bu jëkk ba, boomkat bu jëkk ba, xeet yu jëkk ya, yonent yu jëkk ya. dinanu gëstu ci nettali Aadama ak Awa, Kayin ak Abel, yonenti yàlla Nooyin ak mënum ndox ma, yonenti yàlla Ibrahima ak nettali tabaski, Ismaayla ak Isaaxa, Esawu ak Yanqooba, Yuusufa ak magam yu soxor ya. téere bi jëkk ci tawreet moo ëmb loolu lépp ak yeneen. kon nag mbokk yi léegi nu ngi leen di ñaan ngeen déglu bu baax ndaxte waxtu wi nu war a tàmbali sunu njàng ci mbind mu sell mi agsi na. ci téere bi jëkk ci tawreet saar 1 aaya 1 lii lanu ciy jàng. ca njàlbéen ga yàlla sàkk na asamaan ak suuf. fii lanu war a tàmbalee sunu njàng ci waxi yonent yi ndaxte fii la yàlla ci boppam tàmbalee ci téereem. ca njàlbéen ga yàlla sàkk na asamaan ak suuf. aaya bi am na ci lu nu war a xalaat. lan moo amoon laata yàlla di sàkk asamaan ak suuf laata àddina si di nekk. mbind mi dafa nuy woon ne dara amul woon lu dul yàlla. moo tax mu ne ca njàlbéen ga yàlla. lépp lu nu mën a gis ak lépp lu nu mën a laal ca njàlbéen ga la tàmbalee am. ca njàlbéen ga amul woon asamaan mbaa suuf, géej mbaa garab. ca njàlbéen ga laata yàlla di sàkk asamaan ak suuf amul woon jant bi mbaa weer wi ak biddéew yi nekk ci jaww ji tey. ca njàlbéen ga amul woon nit mbaa malaaka. amoon na jamono joo xam ne dara nekkul woon dara lu dul yàlla. kon
loolu moo tax nuy jàng ci aaye bi jëkk ci téere bi jëkk ci mbind mu sell mi ca njalbeen ga Yàlla sàkk na asamaan ak suuf. mbind mi waxul ca njalbeen ga Yàlla ak malaaka yi wala ca njalbeen ga Yàlla ak nit ñi déedéet. mbind mu sell mi dafa ne ca njalbeen ga Yàlla. ca njalbeen ga ba dara amul woon ba àddina ak malaaka ya ak nit ña sosoogul kenn rekk a doon dund kooku moo di Yàlla. kon nag li nu Yàlla bëgg xamal jaarale ko ci aaye bi jëkk ci mbind mu sell mi mooy lii: Yàlla amul njalbeen. Yàlla sosuwul ca njalbeen ga. Yàlla mooy borom alaxira. lépp lu nu xam te gis ko fii ci àddina si am na njalbeen, wante Yàlla amul njalbeen, amul cosaan, amul moroom. moom dong nga nekkoon ca njalbeen ga. kenn juru ko, kenn sàkku ko te sàkkul boppam. moo tax nuy jàng ci mbind mu sell mi ca njalbeen ga Yàlla. moom kenn moo amul njalbeen, mooy ki nekk di dund ba faaw, mooy kiy sax ba abadan. aji sax ji la tudd. ni mu mel tey la maleelu démb, ni mu mel démb ak tey lay mel ba faaw. Yàlla du soppeeku mukk. am na leneen lu nu mën a xam jaare la ko ci aaye bi wax ne ca njalbeen ga Yàlla sàkk na asamaan ak suuf. mooy lii: Yàlla màgg na. Yàlla mi sàkk lépp moo gën a màgg lépp ak ñépp. Yàlla mooy aji bind ji sàkk lépp. ci dëgg-dëgg nun ñi xam Yàlla mën nañu wax ak sunu xol bépp: Allahu akbar. Yàlla màgg na, amul moroom. moo ëpp kàttan lépp lu nekk ci àddina si. géej, ngelaw, jant bi ak biddéew yi. moo ëpp xel jinne yi ak nit ñi. moo yelloo ndam ba faw. ni kiy tabax kër ëppe maanaa kër ga muy tabax, noonu la Yàlla sute lépp, ndaxte Yàlla mooy ki sos lépp. Yàlla màgg na. ci kàttanu boppam lay dunde, wéeruwul ci dara, sukkandikuwul ci kenn. Yàlla moo gën a màgg lépp, soxlawul kenn, soxlawul dara. mooy aji màgg ji. nun nit ñi am nanu ay soxla yu bare. bés bu nekk dañu war a noyyi, di nelaw, di naan tey lekk. sunuy soxla bare na lool. dañuy soxla jant bi ak taw bi, ñam ak ndox, yére ak kër, baay ak yaay, xarit ak xaalis ak ñoom seen. sunuy soxla bari nañu lool, waaye Yàlla aji sax ji sàkk lépp soxlawul dara. du xiif, du mar, du sonn mukk. amul yaram ni nit ñi, amul àpp, amul mujj. mooy Yàlla aji sax ji, mooy aji kàttan ji. léegi nag laaj bu am maanaa ngi nii: su fekkee ne Yàlla melul ni nit ñi te amul yaram ni nun, kon naka la Yàlla mel? mbind mu sell mi tontu na ci tontu bu leer. nee na Yàlla xel la, kon ñi koy jaamu war nañu koo jaamu ci xel ak ci dëgg. naka la Yàlla mel? Yàlla xel la. nit mooy yaram ak xel, wante Yàlla xel kese la. ci àddina si am na ñuy wax ne man mësuma gis Yàlla, kon Yàlla amul. nit ñi weddi ne Yàlla am na dañu leen bëgg a laaj: ndax mës ngeen a gis benn atome wala oxygène bi ngeen di noyyee? ndax mës ngeen a gis ngelaw li? ngelaw kenn mënu koo gis, teewul xam ngeen ne ngelaw am na, ndaxte mën nga gis li muy jur. maanaam nga gis garab yi ngelaw li yëngal, wante ngelaw moom ci boppam kenn mënu ko gis. noonu la mel ak Yàlla. mënunu gis Yàlla ndaxte Yàlla xel la, te nit ku ànd ak jëmmam mënula gis ay xel. wante xam nanu ne Yàlla am na ndaxte gis nanu li Yàlla sàkk, te mën nanu xam nu Yàlla mel sunu gëstoo ci kàddoom. kon nag Yàlla xel la, te xelu Yàlla amul àpp, mu ngi fépp. Yàlla moo tiim lépp ak ñépp, feesal na lépp, gis na lépp. guddi ak bëccëg ñoo yem fa Yàlla. soo nëbboo ci sa néeg sax Yàlla nga fa te gis na la. Yàlla xam na lépp, xam na say xalaat ak say mébéti xol. Yàlla màgg na. kon naka la Yàlla mel? xëy na li nu jàng tey mën nanu ko tënke nii: Yàlla melul ni kenn. Yàlla moo di Yàlla te amul moroom.
ci sunu njàng yi ñëw fii ci émission Yoonu Njub dinañu yokk sunu xam-xam ci lu jëm ci melokaanu Yàlla. ci mbind mu sell mi Yàlla am na lu ëpp 200 tur. moom mooy Yàlla aji sax ji, aji kawe ji, aji kàttan ji, aji bind ji, aji dundal ji, aji leer ji, aji jub ji, aji sell ji, aji yërmande ji, aji mbëggeel ji. mooy Yàlla aji dund ju dëggu ji. ci dëgg-dëgg Yàlla mi sàkk asamaan ak suuf ca njaalbeen ga aji màgg la. moo tax mbind mi ne xelum Yàlla ni mu xóote ak xam-xamam ni mu baree ba raw xelum nit. ndaxte ci moom la lépp sosoo, ci moom la lépp di jaar, ci moom la lépp di dellu. moom kenn mooy borom bu tedd bi di buuru buur yi ak kilifa yi. moom kenn jagoo dund gu sax, dëkk ci biir leer gu kenn mënta jege. moom mi nit mësula gis te nit mënu koo gis. moom kenn yelloo teraanga ak màggaay ba faw. amin. ci mbind mi yonent Yàlla Musaa yéene na màggug Yàlla ci wenn woy wu neex naan: say jëf rëy nañu te yéeme yow borom bi Yàlla aji kàttan ji. say yoon jub nañu te dëggu yow buur bi fi sax abadan. ku la ragalul borom bi, ku dul màggal saw tur kenn, ndaxte yow rekk yaa sell. Yàlla màgg na. te aaya bi jëkk ci mbind mu sell mi yëgle na ko bi mu nee ca njaalbeen ga Yàlla. kon nag mbokk yi nanu denc ci sunu xel lii: Yàlla dong nga nekkoon ca njaalbeen ga, te kon Yàlla dong nga nu mën a xamal dëgg gi ci li xewoon ca njaalbeen ga. te Yàlla dong nga nu mën a xamal dëgg gi ci li nar a xew ca laaxira. te it Yàlla dong nga nu mën a xamal dëgg gi ci lu jëm ci boppam. waaw, dégg na nu ñuy wax kenn mënula xam Yàlla mbaa luy xewi alaaxira. waaye ñi xam te gëm mbind yonent yi xam nañu ne mën nañu xam Yàlla, te it mën nañu xam fan lañu war a nekk diirub laaxira. ndaxte kàddug Yàlla nee na: maa ngi leen di bind yëf yi ngir ngeen xam ne am ngeen dund gu dul jeex. lu bët gisul, nopp dégg ko te xel xalaatu ko, loolu la Yàlla dencal ñi ko bëgg. fekk nag nun la ko Yàlla won jaare la ko ci xelam. xelum Yàlla mooy leeral lépp ba ci xalaati Yàlla yi gën a xóot. yow miy déglu tey, ndax xam nga Yàlla ci boppam? walla dafa nekk ci yow aji bind ju sore ji kenn mënta xam? li Yàlla bëgg mooy nga xam ko te dëkk ak moom ba faaw. mbindi yonent yi dafa nuy faram fàcceel ni nu mën a amee diggante bu neex te jege ak Yàlla. wante faaw nu ubbi sunuy nopp ak sunuy xel ak sunuy xol ci li nu Yàlla bëgg a wax jaare la ko ci kàddoom. looloo tax Yàlla ne: déglu leen, ubbi leen seeni nopp te ñëw ci man, déglu leen te seen xol dina dund. kon nag fii la ñu yem tey. nu ngi leen di gërëm ci déglu bi. bu soobee Yàlla ci émission bi di ñëw dinañu dugg ci sunu ñetteelu njàng mi tudd seytaane ak malaaka ya fu ñu jóge. jërë ngeen jëf si li ngeen ñi topp di seetaan suñu émission Sunu Yaakaar. ñu ngi leen di sant di ñaan Yàlla mu barkeel leen te di leen ñaan tamit mën ngeen séddoo vidéo yi, mën ngeen ko séddoo ak seeni xarit, mën ngeen ko partager, mën ngeen aimer itamit vidéo yi. di wax itamit su fekkee am ngeen ay laaj mën ngeen ñu ko yónnee si suñu numéro par WhatsApp, mën ngeen ñu envoyer ay message vocal, mën ngeen aussi bind su fekkente ni moo leen gënal seen laaj te dinañ leen indil ay tontu. di leen wax jërëjëf si li ngeen ñuy topp suñu émission Sunu Yaakaar. na leen Yàlla barkeel.